للأمة في ذكر الرسول تشهد همة يا ربي بجاه النبي أزل الأمة يا ربي بجاه النبي أزل الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المهاجرين سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم أيها المشاهدون الكرام بتلفازكم المفضل إنفولاين تي في أحييكم بتحية الإسلامية وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw bañ sante yàlla julli ci sangi-sangi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amaan nañu contentement bu baax a baax ci bokkaat bi ñu bokkaat ak yéen émission bii di keppaaru koor gi bés bu jot ngeen ci ànd ak seen mbokk Alaaji Mor di fi dalal ay taggukat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey ñu dalal fi ñoo xamante ni ñëwoon nañ fi bokk ci waa kër Sayxul Islam waaye lu neex li nga xamante ni wanoon nañ ko mbokk téléspectateurs yi taxaat tey di ñu indiwaat leen fi di ñi nga xamante ne ñoo taxaw nii sama wet di Serigne Souleymane di ëllu zikar bu ko defee laataa ñuy ñëw ci Serigne Souleymane dañuy daal di ànd ak ki nga xamante ne mooy suñu oustaz bii nga xamante ne yaakaar naa ne képp koo xamante ne yaa ngi topp suñu programme bi xam nga ko ci alxuraan bu neex bi nga xamante ne moom la tijjewoon keroog may saaquwaat ci moom alxuraan bu neex boobu mu ñëwaatal ñu tey ginnaaw ba nga nuyee mbokk téléspectateurs yi oustaz ñu bàyyi laa kàddu gi. alhamdulillahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah wa radiyallahu an xalifatihi wa warisi sirrihi cheikhana ahmad ibnu muhammad at-tijani kama xaala cheikh al-islam warisul mustafa wa sibtu aliyin ahmadu man zaraahu fa faza barakallahu wa radiyallahu an xalifatihima wa warisi sirrihima bila nizaain mawlana cheikh al-islam alhaji ibrahim Niass radiyallahu al-haa'il wa zal abdu fanin laysa fihi baqiyatun wa ma huwa ila al-mustafa al-munaqili wa ma huwa ila ahmadun wa muhammadun wa ma huwa ila ma wara al-aqawili naqul lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu ñu bu baax di leen ziar beneen yoon di leen ndokkeel mbokki waa Info9 TV si émission bii di seen keppaaru koor gi ñu ngi nuyu mboolem ñu ñuy seetaan di nuyu mboolem turux yëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di nuyu xalifat Ibrahima ya Cheikh Ahmed Tidiane ñu ngi nuyu bu baax représentant Cheikh Baba Lamine Ibrahima Niass ñu ngi nuyu mboolem ñu ñuy seetaan asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah ja oustaz xam naa ne léegi-léegi rek dañuy daal di ñëwaat ci yow ginnaaw bi nga xamante ne nuyu nañ ki nga xamante ne mooy Serigne Souleymane Serigne Souleymane ñu bàyyi la nga daal di nuyu mbokk téléspectateurs yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah ñu santaat yàlla beneen yoon di julli ci yonent bi barakallahu di gërëm suñu sëriñ Mawlaana Cheikh Ibrahim barakallahu di ñaanal xalifaam yàlla guddal fanam te cëram te may ko wér nga ñaanal mbooleem xalifa di kër diine barakallahu ñaanal yàlla guddal seen fan te dëgëral leen waaw ñoom lañu sant barakallahu Serigne Souleymane nuyoo bi am na solo xam naa léegi-léegi rek dinañ ñëwaat si yow ginnaaw bi nga xamante ne dañuy daal di ànd ak ki nga xamante ne mooy suñu oustaz bi moo daal di ànd ak ñun ci li nga xamante ne nit jàngul lu ko gën nit waxul lu ko gën di alxuraanul karim bu ko defee oustaz dafa daal bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح barakallah المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية
بارك لا شرقية ولا غربية يكاد ضيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. barakallahu alquran bi leer na barakallahu alquran bi rafet na jàng bi rafet na kàddu gi neex na masha Allah oustaz xam naa rek bu ko defee dañ lay daal di bàyyee tuuti nga daal di noppaleeku ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy Serigne Souleymane ndax am na loo xamante ne bi nga fi njëkkee woon ñëw wanoon nga ko mbokk téléspectateurs yi dañ lay daal di bàyyee rek nga daal di wéyal loolu. ilaha illallah la ilaha illallah ilaha illallah la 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 ilaha illallah مغفر غوث بارك لا إله إلا الله لا إله إلا الله أنت الغسل من كل مغفر غوث بارك لك لا إله إلا الله لا إله إلا الله سقار القادس الأكمال والأكوان مرحبا سقار القادس الأكمال والأكوان مرحبا يميل جنب فصلى كنيس القلب برامك لك لا إله إلا الله لا إله إلا الله يليه جنب لا فصلى كنيس القلب برامك لك لا إله إلا الله لا إله إلا الله خسوء من سجاياك قياس الخلق برهما خسوء من سجاياك قياس الخلق برهما بين سيراه الخلق أعطيك سمام الكون برامك لك لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله الخلق أعطيك سمام الكون برامك لك لا إله إلا الله لا إله إلا الله لقد أوتيت كن فيكون فضيل الله برهما لقد أوتيت كن فيكون فضيل الله برهما بين حبيب الحق بوابه ولوج الكل برامك لا إله إلا الله لا إله إلا الله حبيب الحق بوابه ولوج الكل برامك لا إله إلا الله لا إله إلا الله إذا ما قيل من ليلى فقل ليلى وبرهما إذا ما قيل من ليلى فقل ليلى وبرهما بين أبد الزاد بذاتي فهد الزاد برامك لا إله إلا الله لا إله إلا الله أبد الزاد بذاتي فهد الزاد برامك لا إله إلا الله لا إله إلا الله خرجت الناس من ظلمات إلى الأنوار برهما خرجت الناس من ظلمات إلى الأنوار برهما بين صوت القرآن في حكم جميل الخلق برامك لا إله إلا الله لا إله إلا الله وفي القرآن في حكم جميل الخلق برامك لا إله إلا الله لا إله إلا الله أخذت الهم من طه رسول الله برهما أخذت الهم من طه رسول الله برهما بلا تدريس ولو فينا بل الإلهام برامك لا إله إلا الله لا إله إلا الله بلا
بني إله بارك ولا إله إلا الله لا إله إلا الله أيوة إمام الأولياء كل الأنبياء إمام الأولياء كل الأنبياء أيوة كنوز الحق والتقي أيوة الأنفال لا إله إلا الله لا إله إلا الله الحق والتقي أيوة الأنفال بارك ولا إله إلا الله لا إله إلا الله barakallahu nuyoo bi am na solo nuyoo bi neex na lool Serigne Souleymane yaakaar naa ne képp koo xamante ne yaa ngi jàkkaarloog télévision bi sa xol sedd na ndax li nga xamante ne moom la ñu tijji émission bi di alquranul karim nga daal di pare teg si li nga xamante ne mooy kalimatul xaq di laa ilaha illallah muhammadu rasulillah nga xamante ne nit jàngul lu gën alquran waaye tamit nit sikaroon lu gën laa ilaha illallah Serigne Souleymane jërëjëf am nañ contentement bu baax a baax xam naa rek dañuy daal di jël kàddu gi joxaat ko ki nga xamante ne mooy suñu oustaz ñu bàyyi la kàddu gi nga daal di wéyal li nga xamante ne parce que keroog ba ñuy arrêté émission bi am na fu ñu yemoon ci diggante mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di lay daal di bàyyi rek nga daal di wéyal loolu. alhamdulillahi rabbil alamin santaat yàlla bu baax di leen nuyuwaat beneen yoon. barakallah rafetlu waat dalal bi. di ndokkee lu baax Cheikh Diwa Mawlaya Cheikh Souleymane. sa si karam yi ne. macha allah léegi. macha allah jëmale ko si suñu sëriñ si suñu wéeruwaay. dëgg la. si koo xam ne dëgg-dëgg moom moo ñu defar ñun ñëpp. barakallah. moom moo ñu jëlee si lëndëm indi ñu si leer. dëgg la. moom moo ñu jégal suñu borom moom moo ñu xemmeen loolu baax. moom moo la Cheikh Ibrahima xam ne naar bi waxoon na ko rabbaani ne ko. ala asqi aw maqi am sa daa imal wa maqi. ka sin saafiyatin si waaxu. dëgg la. fal tasqi baax na zaman. sax ba an saafiyatan. yakunu saaribu wa sabran lam yafaqi. xam naa dama lay delloo si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu ma barkeel tuuti si lu mu indi suñu sëriñ boobu. nga xam ne rabbaani ñun duñu wax ni Mawlana Cheikh Ibrahim. ñun duñu layu Mawlana Cheikh Ibrahim duñu ay layam ay doom lañ ay dëkkandoom lañ ñu bokk dëkk waaye layu Cheikh Ibrahim Niass mooy ñi nga xamante ne ay naar lañ mooy ñi nga xamante ne ay awsa lañ mooy xasida bii mu doon yëkkati awsa moo ko indi ndax dëgg nit bu sonnee si mbëggeel lu koy dimbali pour mu soulager wu mooy pour mu génnee ko dëgg la kon awsa yooyu ñoo bindi si Mawlana Cheikh Ibrahim Niass kii nag mu lay wax rabbaani moo waxoon ne ala asqi aw maqi aw ala daa imal wa maqi xam nag doo ma nàndal ki nga xamante ne dafa taxaw cofeel ak bëgg. am saa a daa imal wa maqi daa imal jamono bu nekk rek. mu ngi miir di gërëm ndax bëggeel ak cofeel xanaa doo ko nandal min kaasin saafiyatin si waaw. xanaa doo ko nandal si kaas yi nga xamante ne mooy kaasu leer yi nga xamante ne nii koo ko nandal rek yow day mandi te dootul géexeeti benn yoon. barakallah kon ñoo nekk layu Mawlana Cheikh Ibrahima waxoon ne ka faataraban bi anna laa wujuda li ghayrihi wa fii zaahu dan laa yantahi wala dara foofu lañ eggoon Cheikh Ibrahima. barakallah dara gën ta neex mooy nga dem ba comprendre ne dara am fi dul Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. dëgg la ñoom foofu lañ tolloon ci joxe seen bopp. kon dëgg-dëgg ñu ngi leen ndokkeel baax Cheikh Souleymane si li ñu indil suñu. barakallah nga xamante ne ku taxawul islam la ku dimbali islam la comme ni ko mbooleem kilifa yi nga xamante ne ñoom ñanga tarixa yi def ñuy ndax moom daf ñoo jàngal xam-xam ak bëgg képp koo xamante ne nit ku baax nga dëgg la nga bàyyi nee naa bu am 21 ans la bind téere bu ñaaroo ko ëdëb te bu demee ba si fin téere bi indi def xasida Mawlana seen Tuuba barakallah ndax mu ngi jàngal ne nit bu ñuul wala nekk xale wala tax nga am complexe dëgg la waroo jàkkaarloog tubaab bi nga ne man damaa ñuul léegi damay noppi wala déedéet waaye nee na dangaa war a am détermination dangaa war a gëm sa bopp dangaa war a jàng dangaa war a am yitte mu ne comme ni ko Cheikh Amadou Bamba waxee ne man sama der bu ñuul bi taxul ma am complexe sama dégg yéen def leen leen neex di ngeen man may bëgg yéen tamit sallallahu alayhi wa sallam kon kooku may Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu kon daal li ñu waxoon rek mooy ñu ngi doon tolloon ci mbëggeelu Baay si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ne fa waxti wa saati saraftu li zikri salatan wa mathan minhu xat sirtu jaylama Baay moo wax ne moom moo tënk mbirum moom moo ne samay waxtu wa saati ak samay heure yëpp saraftu dama koy utiliser dépensé ko zikri yi ngir di fàttali ko Yonent boobu nekk comme na mu ne salatan damay julli si Yonent bi wa mathan di ko tagg waaye minhu si julli bi may julli Yonent bi ak di ko tagg minhu si laa demee nag xat sirtu jaylama mag kawe samay leer ba ma mel ni weer bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo may la Mawlana Cheikh Mawlana Cheikh dafa bëgg yéen ti ba waxoon na ne si Mouhamadul Moustapha xam naa sax damaa bëgg suma si mu ne dugal tuuti bismillah Serigne Souleymane Mouhamadul Moustapha awlaahu mawlaahu kullal ataaya adna wa ala awaaw sumada faqtada nafarun bihadihi wa buhaydal faqri agna allahu taharahu wallahu arsalahu liqalqi turran fama fi rusli sarwa'u
قد اصطفى المصطفى من مصطفى وصفه ذا المصطفى وصفه من أجل قرباه والله أكرمه في يوم مولده ووقت نسأته وليل مسراه والله أرسله لناس أجمعهم ختم رسالات ما آلا وآلا طابت سريرته فاقت سجيته قد تم صورته وتم مهناه جمت خوارقه راقت خلائقه والخلق خالقه ليلا ما شاء alhamdulillah maa ngi lay ndokkee bu baax Zakir xam nga boo ma laajee mbëggeelu Baye Cheikh bi doy na ma wax la lena Baye wax na si buntu bii di Mouhamadul Moustapha nga xam ne mu ngi wax Mouhamadul Moustapha kuñ tànn la awlaahu may na ko mawlaahu boromam bi kulul ataaya lépp lu ñuy joxe wa adnaahu jégal na ko borom bi wa aalaahu kaweel na ko Baye na yamu si kan mooy yonent bi mu ne awaahu yàlla tàpp na ko si boppam summa topp hëdaahu mu jubal ko yàlla moom moo jubal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo yar yonent bi adabani rabbi fa ahsana tahdibi xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu amoon ay waajur yoo xamante ne day judd ñu naan ko jaaral fii defal lii di ko gate papa ak yaay mu fekk fi dem ñu koy indi ko di ko yar ba mu màgg sax dinañu ñooñu li nekk si moom ñoo ko def si moom waaye déedéet yàlla dafa teel a jëlee fi ñooñu pour wane na moom rek mooy borom kàttan ndax moom la préparé pour yàllaa ko yaral boppam waaw yàllaa ko yaral boppam moo tax bàyyi nag yàlla da kaa tab si moom topp summa hadaahu nag mu jubal ko waaye yemul si jubal mu ko jubal bàyyi ne na faxte daal dafa jubalee nafar mbooloo bi xëj yi si jubbu mu jubal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bu booyee dal faqri anaahu mu ne bàyyi sa xasida bi foo ko teg mu mel da lay delloo si suratul Wadduha Allahu akbar Wadduha wala iza saja maa wala rabbuka wa maa xalaa xam nga nee naa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu muy juddu dafa nekk jirim dëgg la alxuraan ne ko maa wadaka rabbuka wa maa xalaa yàlla bàyyi wala mere wala te sànni wala waaye xaaral wala aaxiru xayru laka min uulaa dëgg la kon mujj gi mooy gën kon muñal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag boo booy dal faqri anaahu yonent bi ginnaaw bu mu ñàkkee yàlla da kaa komal woo ji da ko doon fa hëdaa yàlla da kaa fekk mu réer mu gindi ko xam nga ne màkk bi yonent bi juddee gis nga dafa nekkoon agressé xuloo xeex ak foo ak naan sàngara waaye yonent bi nag yàlla da kaa jubal waaye tamit summa hadaahu faxtara nafar bi hadiyi wa booy dal faqri anaahu ginnaaw bi nga ñàkkee koomal naa la mooy da kaa boole xarisa woo ji da ko ilan fa ana yàlla fekk na ko mu ñàkk mu koomal ko kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi di wax nag ne li ma jublu woon si wax bi mooy bàyyi dafa ne su sëriñ bi continué woon dina fa egg Muhammadul umdati Muhammadul wazari ana ko fayrihu wat nii musamma loolu laa bëggoon bàyyi doom yëpp yonent bi leen tuddee Allahu akbar doy na rek sa mbëggeel si nit nga jël sa mboolem doom tuddee leen aqibu xaasiruna makkiyu al aminu tuddee leen al maahi al doomam yëpp mu jël leen tuddee leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme tur yi amoon tur yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam turam yooyu nga xam ne ay mazhar lañ ay feeñuwaay borom bi lañ kon doy na rek nga wax si mbëggeel maanaam Cheikh Ibrahima sallallahu moo tax mu ne Muhammadun ahmadun maahin wa xaasiruna Muhammadun aqibun akrim bi asmaa'u kon mu ngi ndokkeel tur yonent yi nga xamante ne ay tur yu sell la waaye nee na Muhammadun basarun wa laysa kal basari sirfu xaqi taaha wa rabbi taaha sammaahu kon moom nit la waaye nekkul comme n'importe quelle personne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillah barakallahu Serigne Souleymane yaakaar naa ne li nga waxagun rek doy na sëkk mu mel ne dañuy daal di jëlaat kàddu gi rek delloowaat ko ki nga xamante ne mooy Souleymane wala sax laataa ñuy demaat ci Serigne Souleymane bëggoon naa nga waxal ñu dëgg jëmm yi Baye mooy kan. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mooy kan. xam nga Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ku naqari xam la. soo ma laajee Baye mooy kan dama lay tontu li naar bi waxoon. dëgg la naar bi nee na kan mooy Baye. nee na damaa ñëw di soxla Baye pour gis ko. ma ñëw ñu dem sëriñ bi dafa jàpp dafay jàngale. darsi yeeg laxdari yeeg yooyu mu dem. mu ñëwaat ne sëriñ bi laa soxla waat ñu ne ko waa sëriñ bi dafa am ñu muy jox tarixa ay askaaru tarixa dafa nekk ci taalibe yi mu dem mu ñëwaat ne sëriñ bi laa soxla ñu ne ko sëriñ bi dafa tëju si biir akbar tarxiya na la tarbiya na la léegi da lay seyru tëj la di la ubbil kiiraay yàlla yi nga xamante ne nii ay kiiraay yoo ne dox na sa digganteeg sa borom mu lay leeralal loolu noonu barakallahu taarifuuni xablaan taabuduuni kon nag xam boobu nag dala bàyyi di leeralal nag yow sa kente saa su dund dala koy leeralal parce que mboolem jaamu yi nga xam ne nit bi mu ngi koy jaamu yàlla rek pour mu jegal ko borom bi iyaaka naabudu atahiyaatullahi zakiyatullahi tayiba assalaamu alayka kon kay yi ngay wax jàkkaarloo bi ngay jënoog chaque jour ne maa ngi jàkkaarloo dara te gisoo ko bàyyi ne na man si loolu laa lay dimbalee rek leen la solution boobu noonu li nga mu tëjuwaat naar bi ne man kon mooy kon Cheikh Ibrahima bàyyi ne man boo ma bëggee laaj man may kan jaam laa si ci jaam yi dafa dajanteeg waaje laaj ko ne ko yow yaay kan
damaa dégg ne yow da nga am ay taalibe fii def lii bàyyi na ko defal naa nga ma expliqué la bàyyi na ko mbir moom ku si nekk moo la koy gën a xam barakallahu nit bu ma gisee mu gis ne man julit laa mu xemmeem bëgg yàlla nekk julit mu ñëw wax ma si chariatu diine bi ma wax ko li aju si diine bi yëpp mu nangu mu tuub kooku kan laa ko boole ñu ne ko yeneen bi mu ne mu dox ba si yàgg gis ma su ma jullee pare may wérdu mu ñëw xemmem wérdu bi laaj ma askar mu xam ne si Cheikh Tidiane laa aju radiyallahu anhu mu ñëw ma wax ko askaru Cheikh Tidiane wax ko mu nangu ma jox ko taalibe kan la mu ne taalibe Cheikh Tidiane muy nit mar yàlla bëgg yàlla di wëri yàlla dundam yëpp bëgg a jox yàlla comme suñu mag Sofiane kay fay nekkoon Abdou Khadir Jeylani Seydi Hadji Malick maam Cheikh Amadou Bamba ndax egg si yàlla moo tax mën a julli si géej egg si yàlla mënul loolu parce que dafa jeexal lépp labal ko si yàlla saxal jëmm yàlla yi moo tax mën a julli si géej moom moomu kon bàyyi ne kon kooku su ma ko xamalee yàlla kooku kan laa ko delloo mu ne yàlla mu ne man awma kon dara awma kenn moom boo xoolee nee na fasal abdu jaam bi boo ko bëggee xam faanin boo ma laaj si Ibrahima moom nee na ko jeex la allahu akbar laysa fihi baqiyatun xam nga yow tey jii nii mun nga ne sufiyanke nga nangam sangam mais mun nga jégi-jégi dugg si jàkka sujjóot si gi sax si biir julli bi ngay fëgg suuf yi tax si yow waaw mun nga sujjóot maanaam waaye jeex bi ngay jeex si julli bi sax sooy julli waroo sax gis foofu noonu dara taq na la allahu akbar mu ne man damaa jeex takk desuma benn bési loo gis nit di ko xeebee si wàllu sama diggante ak sama borom gisoo ko barakallahu wa maa huwa ilal mustafa lil munaqili booy laajte kii mooy kan doo gis ku dul ku ñu tànn ki waaye si ñu am xel ñi la yaxal masha Allah aji toxu ndax bu ma toxuwee rek doo ma xàmmee kon boo amee xel hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatazakkaru ulul albab mu ne wa maa huwa illa ahmadun wa muhammadun boo may laaj doo gis ku dul yéen Cheikh Ahmed Tidiane waxoon na ne képp ku soxla Cheikh Tidiane gis ko pour laaj ko benn suwaal wala jëruñu si moom si dara ñëwal nga laaj ma ko man ma jox la ko barakallah oustaz Cheikh Ibrahim mu ne wa maa huwa illa ma wara al aqawili kon suñuy tënk rek dañuy wax ne Baye radiyallahu anhu ku joxoon boppam yàlla la ku joxoon boppam Cheikh Tidiane la ku joxoon boppam yeneen bi la ku joxoon boppam mboolem nit ñi la bëgg ñëpp wàcce boppam mun a comme dund ak ñëpp xam ne koo xamante ne guerre bu amee guerre mondiale bu amee ñëpp tëju ñëpp ragal ñëpp tiit barakallah damay wax ni corona bi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass bu ko fekkee woon nga xam ne dëgg-dëgg yàlla am na ay jaam yoo xamante ne daf leen baax pour liggéeyal dëgg la ndax guerre yaakaar naa moo gën a garaaw sama gis-gis ndax corona mën na la dara nga faju wér waaye bombe explosé ñëpp ay dee barakallah si guerre boobu la doon def ay déplacement di tukki bu mu demee ba maawoo ñu ne dañoo tëj révolution Chine tëj ko kenn du génn bàyyi war a demander atterrissage ndax balaa nga dem benn dëkk di nga laajte ndax war naa fa dugg wala mënu ma fa dugg maawoo ne bàyyi nga mu dugg kooku xam-xamam moo ma neex bàyyi ko mu ñëw parce que lu mu wax dama koy gis maanaam Cheikh Ibrahim noonu la meloon fu nekk fépp foo xalaat ci àdduna bi fu nit di dem na fa te bu demee day photo toog xam nga Cheikh Ibrahim Niass soo ma laajee mooy kan dinaa defal na islam loo xamante ni dañ ko war a bàyyi xel dégg bu baax maqaama Ibrahima dafa xaw a jege Kaaba gi bëgg la léegi maqaama Ibrahima da nga fa war a taxaw waaye da ngaa war a tawaaf Kaaba bi ñun est-ce que lii duñ ko anière pour tawaaf bi gën a yomb ñuy taxaw si maqaama Ibrahima mën a taxaw ñu dajale kilifa màkk yëpp ñu toog di waxtaan te Baye dafa bokkoon ci 10 personnes yoo xam ne monde bi la ñuy waxtaane si islam maanaam monde bi dafa am 10 personnes yoo xam ne chaque jamono lu ñuy tënk ci islam lu ñuy yokkal lu ñuy dindi ñoom ñooy voté ñu soog Baye da see bokkoon Baye def toog gars yi di waxtaan ba pare buur bi ne waaw buur Màkka bi ne kii kilifa bay toog xanaa ki dafa bokkul ci waxtaan bi ñu naan kay si la bokk mu ne bàyyi leen ko mu wax bàyyi ne maa leen di xamal ne leen ne maqaama Ibrahima bii samp bés bu ngeen ko màbbalee pour puus ko Kaaba gi day màbb allahu akbar moom bàyyi ma wax waaw ma wax loolu ñu ne ko lu tax mu ne leen damay uti ay expert ngeen ñëw xool maqaama Ibrahima ak Kaaba gi ay weñ moo leen jokkale ci suuf allahu akbar te bàyyi fan la gisee loolu mu ne bés bu ngeen màbbalee lii ne da ngeen koy puus mu ne Kaaba gi dina maam gars yi dem daw uti ay expert bu ñu ñëwee ñu déglu seen machine yi bu ñu xoolee dañoo gis loolu ñu bàyyi ko fa ba tey moo tax ñu bàyyi ko fa kooku dimbali leen islam barakallah bi ko maabaloon Kaaba gi maab Kaaba gi moo jàkkaarloo baytil mahmud ci dëgg àdduna bi la nekk dëgg la bu maabee àdduna bi tukki allahu akbar Cheikh Ibrahim masha Allah oustaz liñ naan lu neex du doy wala fa koy wax bu ko defee dañ lay daal di bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak mbokk téléspectateurs yi waaye tamit nga joxe wàlle sa numéro ndax lii nga xam-xam bi nga yulli fii ak alxuraan bu neex bi moom fu nit ñi jaar soxla sa numéro bi tafadal oustaz alhamdulilah ñu ngi nuyu waat ñëpp di ziara waat ñëpp di ziara di leen ndokkeel yéen ñi nga xamante ne yéen waa Info Line TV barakallah seen émission bi di Keppaaru Koor barakallah ñu leen di ndokkeel bu baax di leen ñaan yàlla gën a yokk mbir amiin ya rabbal alamin sidil wujud sallallahu alayhi wa sallam ñu leen ñaan yàlla bu baax tawfiix nga barakallah tawfiix moom moo gën lépp tawfiix moo gën yàlla bu la ko mayee daal may na la lépp barakallah ñu ngi nuyu ñëpp di ziara ñëpp barakallah képp koo xamante ne xam nañu liggéey bi daanaka yàgg nañ ci am nañ ci ay soppee moo tax duñu mën a lim waaye ñu ñëpp rek ñoo xamante ne xam nañu ak ñu
ñuy bëggee. Barakallah. waaw numéro bi moom 78 la. 300 numéro bi. 97 397. 312 97 32. Barakallah. voilà moom mooy numéro bi 78 312 97 32 man ba tey maa ngi branché aussi xasida. wallaay naati waaye loolu la woon maa ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di ndokkeel Cheikh Souleymane Sarr alhamdulilah. barakallah Souleymane di bàyyi la nga daal di tàggatoo ak mbokk téléspectateurs yi soo paree joxe wala sa numéro. li ñuy santaat yàlla rek di leen ndokkeel. barakallah. di Cheikh Aboubacar mi ngi fi wax lu am solo. alquran bi it. dëgg la macha allah dëgg la. ñu koy ñaanal yàlla ndaw la yàlla guddal fanam. barakallah. may ko wér. yàlla aar ko sàmm ko njabootam. barakallah. oustaz ñu ngi lay ñaanal yàlla. barakallah. ndaw nga yàlla def la mag. barakallah. nga bàyyi may waxee rek. amiin yaa rabbil aalamiin. barakallah. ñu lay ñaanal fii nga xamante ni moom lañ taxaw di wax muy. Infolaay. ñu ngi leen di ñaanal yàlla gën ko yokk. barakallah. yàlla may leen boole matériel yi ngeen soxla. amiin yaa rabbil aalamiin. ndax barke du jëm. dëgg la mu teew rek ñu gis ko. dëgg la. alhamdulilah yu mel nii rek day firndeel ni barke la. barakallah. ñu ngi ciy fuglu mag ñu baax ñi. tey barke su ci nekkul woon duñ ci tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. suñu waxee kër Alaaji Maalik wax kër Sëñ Tuuba wax feneen ak feneen. yëpp benn la. comme ko sëriñ bi waxee rek. yonent bi rek ma leen ñor. yoon la yoon la rek dëgg la. yoon nag su amee. am na rond-point bu ñuy dajee. dëgg la. rond-point boobu nag. Masha Allah. Muhammad Masha Allah. ñu ngi joxe suñu numéro rek. 77 512 04 70 di bëgge képp koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan ci direct bi ñu ngi lay bëgge bu baax macha allah. macha allah jërëjëf Serigne Souleymane xam naa ne waxtu bi moo ñuy xaw a dog bu ko defee am na loo doon tàggoog mbokk téléspectateurs yi ati bismillah. تذكرت الذكرى تكدر لي المحيا ndeysaan. ليالي اجتماع الحياة في حضرة الكل يحاضرني فديان شقي قد أخلصوا إلى الله بذل الله لن نموت ولنا نحيا تنازكى ذكر أصحاب سيدنا وذكر رسول الله طيا على طيا فتاه رسول الله مرسل صلى الله عليه وسلم. نريد سلاسلا نرم ولا رياء ولمنا وأين قدرت بيوم بخير الذي أهوى مدى دهر ودنيا وأيضا أرى أين يتصبي وأينه جمالا فهمت بأحمد من سنيا عليه صلاة الحق ما كان مغرمنا تذكرت وذكرى تكثر لي المحيا لا إله إلا الله لا إله إلا الله. barakallahu Serigne Souleymane am nañ contentement bu baax a baax wala fay wax ne lu neex du doy waaye kenn doyalul di ziyaaraat bu baax a baax suñu oustaz Baye Mbaye Thioub mi nga xamante ne lim fi yulli ci xam-xam tey ji kenn xamul nu mu toll te yaakaar naa ne la des ci biir ëpp foofu bu ko defee ëllu zikar la woon ngeen àndoon ak yéen seen mbokk Alaaji Mor ci émission bi di keppaaru koor gi am nañu contentement bu baax a baax ci àndaat bi ñu àndaat ak yéen émission bi di wax ne salaamun minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. شافي الأمة في ذكر الرسول تشهد همة يا ربي بجاه النبي أزل الأمة يا ربي بجاه النبي